sa ex gagne le pour moi pour finir cool dans ton bar mon ñoy yëkëti la bul joy lo gis am na lu tax xamul sa valeur daf la négliger ba ma jor ci yow ne ko mu tal tata ci xaar ko mum leneen wa wi jé sa yéré na ci ma jé ina na ta wi ji saw Je vous remercie. Mom gañ bu dam sante yalla gaaw ba kay après ñu ko po nangul nama wa hal yene wa kat ko bu mo la ko ko nangul nama ko nangul na mo dax suwal te parce que li baana may sa jaar nako wa hawla la bu ko na kon may lay fa hadi ko la ndey faatu bu ko zan di jënd bu la la ya xay do mo nga ma jël ko amé ngene mom tamit rek ka djou non ma nata ko la ci gëna neex rek mëna ka ngeen mu nga ma problème jaar goor nga bëgg mëna ka ko ko xess ko taraw kara ga bi di kambi bëttu ma mu tay nga la sey ko fa ngi frigo ñu bala sax xol di frigo xol ñu téyé sama xol rek ko la nga dafé jëm ko sama xol mo nak téyé xaar ya di ngay téré té baaxul dé mo ko xuma lool dé Isani damay dem ko ñum ko po waaw ko yaam tenale waaw yow Isani wa ko ko ni yow salaam alaykum ne ngi ñewal salaam alaykum salaam ana tuba bi bo du gesse ke ne bonjour nga ha say deg bonsoir may dem ni ko ko présenter ma yaay papa am affaire yoy ñom damay dem seen keur ci dit may dem keur yow do ay mo am une semaine la fay un bi semaine Eh, hey, yow sa relation tam tel na le. Wa. Ya mo ngi ñu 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 tok ma ñu ma ñu. Ma ñu. Man mi dañ diggal sa EB. Yow bu la ngi ñu wax. Ko ko deg na da mom day faatu rek la bëgg. Ya ñu day faatu ci ñëwaaté ci lu xam na. Du ma ñak. Ñak. Ñun. Duñ log ba pare bi yaab wa. Luñ xëss ba log. Buñ ko yaab yu dé. Du rëcc suñu gëj më. Wala. Nga day faatu mo da fay xaar. Bon moko jexewon moko tax len la bëgg nek sa relation yakatu amul bu passé dans une dundu len banni ñu len ñëw wala yeen dal mo melé koñ bi rek ba koñ bi ngay waxtane ba kenn ñu tegal len musse ba sax la wala mu xol len bëd bu mo né aussi hein sa yi lo bëgg gi na fa ko jënd ko ay yéré dal ay way li ci mo né preuve wa ci sama lay dafa tay gën na fa sanati ya gaya ka ni jene suka bo ayi 100000 la won ah mo mbaje ni lek bon ayi to man graw mbaje ayi afiche end dawal kam ulle ah ya sa ni ngi ni ni ngi ka mo yeni jaral nam ko dum ko beug ni ki ba na nit ki lu la jatal rek mo la ni dara ngi ndey fatu ganyo yo xaliss wala yo ma ndey fatu sa mo na xat ko bo na la gis ndey fatu mo hey xam nga lan la di jëkkal nga wacc ndey faatu tout tranquille gis nga fi gol gol fi gis sa premier atom da nga koy faatu faatu rek mais do ko faat pour mom ou fi nekul do to bax ma ñoo yëkëti la bul joy lo gis am na lu tax xamul sa valeur Finalement, tu me dis un rato de sang rato fini, Tami. Et qui est à brûler du coup de l'eau? Non mais nak tay mom nak dama yew ak contentement bo xamné oh vraiment mais nak len rek lay ñaan yalla muy relation bi ma bayyi sama ginaaw yi ak ndey fat yalla bu mu musta yalla bu musta dugat way relation bu mom doona seuk relation bo xamné da ngay bëgg nit ki du la bëgg xam nga ma wéji mom yalla neex melni xawma lem ak so xawma rek lan yalla neex yalla kap wa sama ene ko yobuko animation ko
واه بري غوما نيان صاح نيو ياق ياق سماي سما نيان ني كوا ياو ها ها تت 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 ميرا يالا ديغنما خمنا يالا موم دينا ما جابالي كوا دا مان داما سونو سي اي بريزه بريزه نين ما فا سونو ماك بيجي موم خمنا موم دينا نيه موم يالا ديغنما نيل ميف ماغي نيو وا اوكي مون بروبليم تي مان بيجي موم دينا ما دوفلو كوا ما دوف انسان ما نوبو دوف مي مي فاسمو تاميت فارم يو دوف كوا Michael ete fer bunga yek ci kaw technocio baby in the set with the my finger like technocio baby me boy pour man di dem boy sax ngay rek boy way lo ngay wa nang boy dem na ma bëggon daw ko ci bopam bo di dem boy dañu di droit mak boy di web boy xawma boy bi lay jor la billahi to te ñu ngi dogu dug ñuy jox pour yi sax ñu kon buñu démé ba ci la la may furu na ko di xara so do la lo def buñu démé ba ci bi racing carré ma def holi li baawul way ñu fuñu jëm lay way lool mo jëna la ci ya école bu gëñu ti prof dañuy gëna ti ciot ñi boy boy ñun sambaré may xol boy xamna ko lu boy ma nga nga xam boy bu dugg ci mom boy lay ko ni tout boy ku dem da nga xam boy yow degol li ma la wax de boy bu dugg ci mom boy bi xaar say woor waral yow ko ni yow ko sa dal yow da nga am xaar boy xaar say woor boy bi day mbarana ci bopam so gan wala fu ni man yow ni nga ragale mun mon la ragale boy xaar say woor xamna boy bi de may ko ni tout boy bi lu ma la wax ci mom gem ko barki ya boy bi xaar say woor nak mais manam boy damay nangul force yaa lol force wa mbay bu boy bi ñew am ragal boy bu rew yow ni nga ragale mun la ragale mun si mi boy xay sin bëgg legi man ñun ay fakhir lañ boy ñu soñu ay xay ñun gel buñu bëgg lañ kay am boy fils bo lay ni dama lu digël ci xoral la ay mbir Luis saga ñay ñangal ñangal ma sax de mais nga xam nga do ñangal lay gëna nice mais mun na am ci ni sama ñu la Wa gehna wa gehna la. Dama len noko fi legi.